Salam alaikum. Mais man suivre na débat bi nga xamanteni mom la Tafa Dabrans def ak Mola Morgan. Mais man lima ci gis c'est un peu de la méchanceté parce que Tafa c'est un Sénégalais, Mola Morgan aussi c'est un Sénégalais, d'accord. Or que il défend Ousmane Sonko, on est d'accord. Tafa ba légui déggunu fan la far xamuñu ko. Mais n'empêche que c'est un Sénégalais. Mais moi, ce que je vois, Mola Morgan, il est méchant. Parce que, moi, c'est-à-dire, moi, l'écosystème, moi, il faut me petit souffle. T'as warul demain non. Warul demain non. Parce que, mais l'homme demain aussi, tamit. On a un président de la République du Sénégal, Macky Sall. Ok, d'accord. Il est là pour 2023, 2024, ben un mandat ko décès, wala soit, mo xam, nous monte demain. Mais, li am important, mais entre nous, Sénégalais, de nous waxante sunu deug, sunu bir. Moi, yo ne pense pas que tu, défends, attends. Ne pense pas que tu défends Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, on l'aime. Ne pense pas yo bul fon yo ya ko bëgg, mais aussi yow ni ngay défendre cas bi moy c'est-à-dire dafa bëri intérêt bi dafa bëri moy c'est-à-dire yow do d'accord ak nit dara. Té lo c'est pas bien, mais nit il faut nga gëmal ko dara parce que chaque Sénégalais aussi tam am na lu mu gëm, lo nga nangul ko parce que aussi il y a combien de Sénégalais qui existent dans ce pays te ku ci nek am nga métier. Mais Tafa c'est un Sénégalais, mais le président de la République du Sénégal, mais c'est une institution, il faut nanguko, qu'on le veuille ou non. Moi fi nek ba kéro mu fi jógé, mais téro chaque Sénégalais soxla na président de la République du Sénégal. Lolu il faut nous wax mu leer. Moy mu nek fi ak mu ñak fi bañ nek keneen ñëw ak yépp man la yamalé. Parce que man sama yoon newu ci dama wax li am. Mais yow fi ngay waxé moy c'est-à-dire intérêt bi dafa gauche de trop. Mais aussi débat dafa am ouverture moy nit ki du lépp nga koy bañal ben instant il faut nga nangul ko té amna luma dégg aussi nga wax ci mbalax bi nga ne mbalax bi nit ñi lépp wayaan la lo boko waxé tu es un connard yow tu es né mbalax Sénégal dëkku culture la nga defal la laax ceebu yàpp dafa lambalax sabar lépp ci nga juddu ngay rap tay manam opté américain yi bokku sa culture mais nangul nañ lako ba tay kon il faut nous respecter. OK, voilà c'est ça. yaay ma ngi nuyu donc dama bëggone am ben cadre buma sanni rek touti dama ne won duma ci wax sax mais jotna nak vraiment nous léral yenn mbir yi ndaw yi c'est très important. Je parle de mon patron Youssou Ndour nga xamanteni que c'est un grand monsieur de la musique sénégalaise. Le muy liggéeyal Sénégal, Afrique, Asie, Europe, monde entier bi yëpp ñëpp reconnaître nañ ko. Youssou Ndour il fait parmi des 100 personnes les plus influentes dans le monde. Loolu ban koy wax yàgg na du tey. Jaloore yi mu def ak manoore yi mu def ci àdduna loolu dafa jéggi dayo ba nga xamanteni que suñu fierté la ñun. Rolling Stone bu amé ñu ne plus de 200 personnes Youssou Ndour ci la bokk, il le mérite. Ndax yàgg na koo doxe yàgg na koo jëfe lu mu jot ci ay prix ci àdduna buñ koy wax fii ba suba duñ fi jóg. Man nag je parle de Queen Biz. Queen Biz non seulement elle n'a pas de classe, mais amul respect ci kilifa. Gis nga nit ku la mag dang koy respecter. Rawatina ak Youssou Ndour. Artiste Sénégal ñëpp respecter Youssou Ndour. Yow rek ni gis comme jigéen ngay taxaw di wax yenn Youssou Ndour. Et si je me rappelle bien, yow Youssou Ndour moo la jëkk dugal avion. Ba ni ànd Bercy. nga mel ni keccax. Ken xamul looy nuru tay nga mëna taxaw farantu say affaire du dox ndax yow sa musique tojul fenn yow tojoo bu fi yow tojoo fenn yow sa bopp ken dégluwu la ken jaaylu sa production Queen Biz xewoo jaroo tojoo fenn mais donc ne nous emmerde pas
Youssou Ndour du sa morom Youssou Ndour sa morom mu bàyyi la ba pare sa bàyyi la ni danga koy jox cër ak la mu moom lii di Youssou Ndour lii di Omar Pène lii di Thione Seck lii di Ismaïla Lo lii di Baaba Maal ñooñu na leen di xoolee comme des légendes dans ce pays am leen yar am leen teggin réew ngeen xamati ngeen Queen Biz na gis nga yow doxal yow sa life de près de loin na nga gis lépp ni ngay doxee xewoo tojoo fenn sa album kenn dégluwu ko amoo benn prix boo xamante ni que bu ñu amul njëriñ ñun amoo tamit dara loo defal Sénégal yow kon nga tëj sa làmmiñ defe naa loolu moo gën te continuer sa farantu yeeg ak sa yére yu bon yi ngay sol guddeeg bëccëg suba ak ngoon yow doo référence ci jigéen yow xam nga ni xale yu jigéen ñi nekk Sénégal noo la ëpp classe noo la gën laa civilisé ndax yow doo référence lu bon ngay sol ci lu bon nen lay gis farantu nga fi nekkee ak jaay sa bopp point donc bu mu sonal da ngay tëj sa làmmiñ Youssou Ndour du sa morom et je te le répète encore doomu Youssou Ndour sax du sa morom doomu Youssou Ndour rek du sa morom li ñuy def defoo ko li ñuy liggéey ci réew mi liggéeyoo ko Queen Biz ngir yàlla tëj sa làmmiñ te nga noppi sa xasawaay dimbali nu waay yow